baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. ci waxtu bi may wax amul benn bataaxal wala benn kaddu bu ci wane ne parti bii ñu duppe Pastef génn na li nga xamante ne mooy coalition Yewwi Askan Wi te ba fi ñuy toll mënuñu sukkandiku ci ay wax nañu ak dégg naa la ñu mën rek mooy constater xam ne parti Pastef suspendre na ay activités am au niveau du département Dakar pour des questions maanaam pour ay mbir yoo xamante ne seen wàllu bopp la te loolu it luñ mën a nangu la ci politique ndax kenn ku nekk am nga sañ-sañu duggaat ci sa biir gàggante sa bopp pour gën a mën a taxaw waajal sa élection. coalition bu mag la taxaw Sénégal sooxe ko ak Pastef ak PUR ak yeneen parti mais liñ ci jàpp rek mooy ñëpp xam nañu ne élection bi ñu jëm raw gàddu la donc li nga xamante ne moo war a jëriñ nit ñi mooy ñu nekk benn pour war a mën a am ndam lu rëy ci li nga xamante ne mooy collectivité territoriale donc loolu moom wax dëgg yàlla jarul sax nataal wala dessin pour jàngal way politique yi ne leen dañu war a ànd pour mën a am ndam. dem duñ dem dafay tas seen coalition dafay tas. bu ko dem ba ne bëgg investir soo gis bopp ça veut dire que ci xalaatu doomu sénégalais yi ku ci mel ni Ousmane leaderu Pastef kenn mënu ko méngaleeg Khalifa Sall di ko natt ci région bu Ndakaaru ndaxte mu jàpp ni Khalifa Sall moom Dakar. Dakar ñoo bëgg Khalifa Sall de mais Sonko dafa doon rangaama pour xool yoon tout simplement mais Khalifa moo ko dàq politique te rek du fekkee noonu dafa bëgg am dara nan nangu li Khalifa di wax sur Dakar moom Khalifa du ko jël keneen du ko jël. Amadou Ndiaye wax li ni mel di ñaawlu éclatement bu am ci Yewwi Askan Wi. bien vrai que déggoo ak Khalifa Sall Khalifa quoi qu'on dise politicien la te yàgg na doxal nit boo bëggee am dara pour man waroon nangu ne yow yaa ngi ci kaw parce que Sonko mu jiitu Khalifa jiitu c'est la même chose même opinion la ñu am pour man daal ñàkk ànd bi ndax laa compte parce que lu fi nekk moom ñu jëlee ko foog ñu ànd. opposition daa am ci biir opposition waaye politique sénégalaise moo ni mel. politique mooy mel noonu dana wóolantuwul seen diggante wóolantuwul ku nekk da nga def ne yow yaay seef te doo seef. donte bañ ko taxawale yàggul coalition Yewwi Askan Wi tàmbali am ay yëngu-yëngu jëmale ko ci investiture yi li ni mel nag sénégalais yi ànduñu ci benn yoon ndaxte jàpp nañ ni bu ñu buggee gagné nguur gi fi nekk dañu war a booloo. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.